fédération Touba Pàkk Lambaye yi jiital Serigne Djibi Diouf tuddee nañ leen fédération Xidmatul Xadim Touba Pàkk Lambaye daayira fédération Touba Pàkk Lambaye ci njiital Serigne Djibi Diop moom it jëppal na ab liggéeyam tuddee nañ leen Xidmatul Xadim ñoom Mbàkke dafa am bis boo xam ne dañ koy faral di def foofee ñëwoon ci yow sàkku ndigal ci bis boobee nga joxoon leen benn fan ci weeru rajab moomee la ñëwoon nag doon sàkku su ndigal ak ñaan kon Serigne Djibi Serigne bi nee na am ngeen ci ndigal insha allah rabbi di leen ñaanal suñu borom dimbali la ji ba ngeen day teeg tawfeex Sëñ Touba daayira Subaanu Cheikhul Khadim mooy Serigne Malick Mbuub Mbàkke ma seenub liggéey ظهري وحل وزري بهادي ساد كلا بإذن رب العباد